بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak ñaar fukk muy numéro 320 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikkob diisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la daan fonke diisoo ci mbiram yépp loolu dugaloon ñu tàmbali nettali lenn ci ay histoire am nekkoon ci xaadisatul ifk mooy coow loolu nga xam ne moo amoon ay naafiq sooke ko jóg tuumaal soxna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yaay Aïcha ñu tuumaal ko ak njaaloo coow la dem ba bari ba indi wax ju bare bari ñi ngi yamoon yaay Aïcha fi mu yége mbir mi moom daal ñooy bi mu jógee ca guerre ba coow la jib moom yëgu ca woon dara daal di feebar na daal luy tollook weer am na nag lu ko jaaxal ci feebar bi moom nag yëgagul li xew waaye am na lu ko jaaxal ci feebar bi moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim daan xëre ci moom ak nim ko daan ñeewantee bii daal gis na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxu ko itti lool du ko nekk di ko def comme nam ko daan def bu njëkk bu daan feebar na mu yéegi ni noonu la koy joxe itte waaye bii daal dafa mel ne da ko xaw a bàyyi noonu rek nee na daal léeg-léeg rek mu dugg si daal di koy nuyu daan ne ko noo def noonu rek lay wax daal dem waaye sax du nangoo toog sax ci moom nee na moom yëgu ci dara noonu la nekk ci feebar bi ba tàmbalee di tane benn guddi mu génn ànd ak ummu mistah moomu biñ génnee ànd ak yaay Aïcha ñuy dem ca béréb ba nga xam ne fa la ñuy faje seeni aajo ñoom guddi lañ daan génn di dem di faj seen aajo ndax jamono jooja nekk guñ woon di jàpp ay wanag di am ay wanag waaye ci àll bi la ñuy génn pour faj aajo
bi mi génn ba ñuy dem Ummu Mistah daal di fakkastalu bi mu fakkastaloo mu ne Mistah day alkuna Mistah mooy doomam. yaay sa ne ko yow li nga wax baaxul di ndax dangay ŋàññi waajoo xam ne bokk na ci ñi teewe woon Badar ndax Mistah ci waa Badar la bokk. Ummu Mistah mu yaayi Mistah ci boppam daan ne ko xanaa déggoo li mu wax, daal di koy xabaar lañu wax ci moom, maanaam daal tuuma ji jóg ba dal ci deram ne ko ah yow kat ñoom nee nañ nangam ak nangam ak nangam ak nangam. yaa ngi si jaaxle moom yëgul woon ci li xew dara, xamu ci dara. mu ne lii am na yaay mi tax ne ko waaw ñu ngi koy wax de. yaay sa keroog àggalewul la ko taxoon a jóg mooy génn ngir faj aajo, waaye dafa daal di wàññeeku, yëgatul sax aajo jooja, mu gën a nag dolli ko feebar. bam delsee ba ci kër ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg si, daal ne ko na nga def. yaay sa ne ko man de dama bëgg nga digal ma dem ci samay waajur. booba dafa bëgg a dem wóorlu ji xabaar bi ci ñoom ñaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy digal ne ko man ngaa dem, jox ko ci digal. nee na ma dem ca yaay sa di nettali, nee na ma dem ci samay waajur. ba ma duggee ci kër ga ma nga fekk yaayam ci suuf, baayam nekk ca kaw di jàng. naka yaayam gis ko daal ne ko yow sama doom lu la indi. yaay sa nee na ma ne ko xanaa li nit ñi wax. yaayam ne ko yow sama doom na mbir mi wayef ci yow. maa ngi waat ne amul génn jigéen gu rafet boo xam ne dafa nekk ci boroom këram boo xam ne daf koo bëgg mu am ay wujju lu dul ne dañ koy iñaane. yaay sa nee na ma ne ko subhanallah, ndax nit ñi ñoo wax lii. nee na ma laaj ko ndax sama baay yëg na ko, mu ne ma waaw yëg na ko de. nee na ma laaj ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg na ko, mu ne ma waaw yëg na ko de. nee na ma daal di jooy. bi ma jooyee Aboubacar daal di dégg sama kàddu. Aboubacar mooy baayam, fekk ma nga woon ca kaw di jàng. nee na mu daal di wàcc. bi mu wàccee mu ne ko, mu wax yaayam ne ko lan la. yaayam ne ko kii kat li nit ñi wax ci moom lay door a yëg. Aboubacar daal di jooy moom it, daal ne ko maa ngi waat ci yàlla ni maa ngi lay ñaan nga dem delluwaat ci sa kër. mu daal di dellu. bi mu dellu see nee na ma fanaane di jooy, mënumaa nelaw di jooy rek ba xëy. bi ma xëyee nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di woo Usaama ibnu Zayd ak Ali ibnu Abi Talib, ndax kat jamono booba nee na wahyu gi dafa arrêté, ñëwatul. mu woo Usaama ibnu Zayd ak Ali ibnu Abi Talib di diisoog ñoom ci li xew ba xam lan lay def, ndax day fase wala du fase.
Usaama daan ne ko daal ñii daal ñooy sa njaboot yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñun dey xamaluñ leen lu dul aw yiw. Ali ibn Abi Talib daan ne ko yàlla daal yaatalal na la mbir yi maam xatalu la mbir yi muy nit ñi bari jigéen ñi bari nañ. laajal Jibeer bu jigéen bii nekk ci kër gi moom lam lay wax dëgg lay doon. Jibeer ba mooy Barira mu ne ko laaj ko dana la wax dëgg maanaam enquêtal kon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di woo Jibeer ba muy Barira mu ne ko yow Barira ndax gis nga lenn looy sikki sàkka maanaam am na men mbir daal mu la jaaxal ci yaay Aysa. Barira ne ko déedéet te loolu day maa ngi koy waat ci ki la yónni ci ak dëgg gisuma menn mbir moo xam ne daal jaaxal na ma ci moom mukk lu dul ne daal moom ku gaaw a nelaw la. xale bu tuuti la bu gaaw a nelaw nga xam ne day mooñ ak mooñam ba pare fi mu toog di mooñ fa lay nelawe ba ganaar yi sax ñëw di ko lekk. yaay Aysa mu ne bi mu waxee loola am na ñu ko gëdd waaye nag foofu waxul kan la. ñu gëdd Barira ne ko waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam li am maanaam waxal dëgg. Barira daal ne subhanallah man de xamuma ci moom lu dul aw yiw. daa di wax seedeel ko seede bu rafet. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di laaj Zeynab bintu Jahsh kooku wujju yaay Aysa la woon. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yoroon moom Zeynab mii moom rek moo ci xawoon a tolloog yaay Aysa ci wàllu wàccuwaay. ku taara woon la nga xam ne daal moom rek moo ci mënoon a xaw a mën a wujji yaay Aysa ndax ci wàllu wàccuwaay. yonent bi laaj ko ne ko Zeynab loo xam loo gis mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam man de lii maa ngi ci aar sama dégg ak sama gis wallahi xam ma ci moom lu dul aw yiw. yaay Aysa ne fa asamaha allahu bil wara yàlla daal di koy musal ci ak sàmmoom. yaay Zeynab bintu Jahsh dafa sàmmoon boppam loolaa ko musal ba waxu ca mu seetal yaay Aysa radiyallahu anha. nee na nag moom yaay Aysa muy nettali nee na Hamna bintu Jahsh kooku rakk la wala mag ci yaay Zeynab bintu Jahsh kooku moom tëb rek di ko xeexal di xeexal mbokkam mi muy yaay Zeynab xam nga ñaar ñi ñooy wujje léegi nag mel na ne daal bëgg naa jàppale rakkam ji wala magam ji ci kër gi ba loolaa tax kooka moom jóg di wax ca mbiri ma moom bokkoon na ca tuuma ya di ca wax te la ko ci dugal du dara lu dul xeexle. nee na bokkoon na ca ña ca wax moom mooy nettali ba tey Mistah ak Hamna ak Hassan ibnu Thabit ñoom ñëpp waxoon nañ ca tuuma ya jot nañ ca laal. moo ne ñoom ñii ñëpp nag ca saxaaba ya dëggu lañ bokku ñoon ca naafiqi de waaye nag tuuma moom bu jugee ku moytuwul man nga caa dugg man caa yàq sa lu bare te doo ko yëg.
nee na nag naafiq ba di Abdullah ibnu Ubay kooku nag moom moo jiite woon mbir ma moom di ko gën a tas ak di gën a dajale fen yaag yooye rek di gën a xam moom la suñ borom naan walladi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim nga xam ne moom moo jiite duur wa nee na kooku moom am mbugal mu tar dana ko dal moom te kooku mooy naafiq bii muy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moom moo jiite woon tuuma ji moo ko njëkk sax tas bi mu ko tasee nag nit ñi di ci wax ba ñii ñëpp daat ci wax Mistah Hamna Hassan ak ñeneen yaay sa ne kañ cay tuumaal muy Safwaan bi ko mbir ma jotee dane moom day musta xam jigéen yaay sa nee na moom ginnaaw loolu mu farfaatu ci sabilillah mu shahid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu yonent bi daal di xutba dem ca minbar ba daal di xutba bi muy xutba mu sant borom bi tabaraka wa taala daal ne amma baad lu ngeen may xelal ci nit ñoo xam ne nag dañuy tuumaal sama njaboot ak di leen duural te man de xam ma ci sama njaboot aw ñaawteef mukk te kañuy tuumaal ci ñoom it ne moo dem ci sama njaboot xam ma ci moom aw ñaawteef mukk te musta dugg mukk sama kër lu dul ne fekk maa nga fa te musuma nekk ci tukki lu dul ne ànd na ak man tukki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di sàkku nag ci kan moo koy dogal ngànt nag ci fegal ko naafiq bu bon bii di Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mii nga xam ne nag moo ko fas yéene lor ci ak njabootam bi mu waxee loolu saxaaba ba Saad ibnu Muaz nga xam ne moo jiite waa Aws daal di jóg ne man mii la daal ne wax ñu bu fekkee ne kii nga bëgg ñu fegal la ci waa Aws la bokk ñu rey ko léegi ñun bu fekkee ne ci waa Xasraj la bokk digal ñu dem rey ko loola nag waxam jooju andi na coow la insha Allah ci dars bi di ñëw kon koy àgg lillahi hamdan fashkuri lillahi hamdan fashkuri wa 'anil mahaliki farja'i يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري